5M TV Sénégal. mbokk yi suivre 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm jëmm ji jàpp naa ñu bëri xàmmee nañ ko jamono ji mu di Al Hakim borom sarax yi moom nag yëkkati ni ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo di match bi nga xam ne moo dox ci diggante Angleterre ak Sénégal moom nag nee na Sénégal mooy gagné incha allah bu fekkee nit yi dañoo booloo ànd Sénégal yi booloo incha allah dimanche 20h dinañ ciblé moom nag loolu la xamle moom mi di Al Hakim dem sax bay xam ne dafa am ñu koy woo téléphone di ko dëppale ay match moom mi di Al Hakim naan ko Sénégal daal lañ bañ mu gagné da nga ñaanal Sénégal ba du gagné loolu daal am na ñoo xam ne dañ koy woo téléphone di ko waxloo moom nag nee na daal du wax kenn dara incha allah bu fekkee daal Sénégal yi def na ni mu wax daal incha allah danañu gagné loolee la xam ne moom mi di Al Hakim mu nekk loo xam ne nag kenn du ko rafetlu ay Sénégal yoo xam ne dañ koy woo téléphone ay sëriñ la wax sax nee nañ di ko waaye téléphone di ko dëppale ay match loolee nag nekk loo xam ne lu ñaawlo dan ngay nekkee ab sénégalais bañ Sénégal gagné loolee moom a jaaxal man mii ndaxte kat am na loo xam ne daal dafa nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon kenn xamul ak doof la kenn xamul lu mu doon ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi fii seen mbokk yi bàyyi seen famille yi dem fu bali ngir Sénégal mën a jël coupe yow nga ñu naan yàlla ba Sénégal jël coupe dem sax bay ñaanloo ay sëriñ pour Sénégal bañ a jël coupe loolu nekk na loo xam nag kenn xamul lu mu doon kenn xamul li fi def la kenn xamul lu mu doon sa réew di football nag nga bañ ñu jël coupe loolu daal jaaxal na ma trop waaye nañu xam ne yàlla mooy maye yàlla mooy xañe ku yàlla may nag yàlla may na la ku yàlla xañ na la yàlla bu fekkee dafa dogal Sénégal war a jël coupe incha allah danañu jël coupe voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.